mbokk moom it dafa laaj ta'wiilu waxi sunu borom ji di njëlbeen wa tuuri wa kitaabin mastuur daa am ay laay yu nekk ci njëlbeen gi bëgg a laaj firi meeg ta'wiil bi. alxuraan nag moom mu fasiroon dañu xaw a wuute ci yenn baat yi, waaye tafsir yi ëpp moom nii lañ koy firee. bu dee wattuur baat yu njëkk yëpp nag suñu borom day waat rek di waat ne wattuur nag maa ngi giñ ci doj bi nga xam ne ci la wàqante woon ak Muusa ëpp noonu lañ koy firee muy jabalu tuur. wa kitaabin mastuur mooy giñ ci téere boo xam dañ caa bind ci aw kayit boo xam dañ koo tàllal mooy fii raqin manshuur bind ja téere boobu nag muy waat dañuy wuute ci tawraat la wala alquran wala lawxul mahfuz ci xaw a wuute, waaye luñ ko daal da caa waat. wal baytil maamuur mu fasiroon dañuy wax ñu bari dañuy wax ne ma nga ca asamaani ñetteel wala juróom-benneel wala juróom-ñaareel, nga xam ne day xaw a mel ne kaaba gi. moom nag al bayt mooy jëmmi néeg ba, daa wax al maamuur mooy néeg boo xam dañ koy dundal comme ni ñu def kaaba gi di ko wër bis bu ne ay junni di ko wër. moom dañuy wax ne bis bu ne baytul maamuur boobu bis bu ne juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy dugg siyaare ko wër ko julli fa, te malaayika yi duñ ñëwaat mukk. bis boobu jàllee yeneen malaayika yi ñëwaat, waaye du ña ñëwoon duñ ñëwaat. loolu day wane kon barik malaayika yi. la ca topp mooy wa saqfil marfuu, loolu mooy asamaan rek, asamaan ci ngay seen mooy xadd ba bu yëkkati ko bi. wa ja'alna samaa saqfan mahfuuza. la ca topp mooy wal bahril masjuur